Pape Djibril alors juróomi at yi ñu dëgmal président chantier yi jàmp et 100 premiers jours yi ndax j'aime le rappeler dafa symbolique parce que dañ naan ko ci toog état de grâce mais moom état de grâce xalaatu ko ndax continuité lay yoon non pour man dafa defoon gestion dafa defoon diagnostic bu am solo bi muy wut nguur gi entre 2008 2009 2010 2011 2012 mooy gestion sobre et vertueuse parce que boobu xamoon na li ñu sanctionné woon leeroon na ci boppam duggoon na ci système bi ba génn toucher du doigt les limites de ce système là li ci jiitu pour man mooy que li mu aspiration yi taxoon ñu jële fi ñi fi nekkoon te Cheikh Oumar wax na ko léegi du bilan matériel la ñu sanctionné wat du tey jii plus tard les Français se sont rendus compte que le bilan de Hollande n'était pas aussi mauvais que ça oui. mais xëy na jox nit président de la République mu diriger 65 millions de personnes guddi bu jotee mu jël scooter di seeti soxnaam peut-être que loolu aussi bokk na ci waaw ça compagne bon bref c'est-à-dire que loolu bilan immatériel dama dégg discours boo xamante ni der ci biir élection yi dafa ma ci biir campagne bi dama dégg discours boo xam qui m'a fait peur mais peut-être scooter bi grave waaw donc sens des responsabilités bu jëloon oto du grave scooter bi buntu sarale bi mu doon jaar ak mu doon seey bu jëloon oto est-ce que du grave au moins on sait que c'est un mec waaw yaa ngi dégg donc discours bi ma dégg mu tiital ma Cheikh Oumar wax na ko léegi mooy dama dégg ay partisans au président de la République naan bilan immatériel amul di ko wax avec de façon vigoureuse c'est dangereux parce que xam nga lu tax tey jii qu'est-ce qu'on retient de Mandela mooy xeex na 27 ans contre l'apartheid def na benn mandat dem na waaye dafa bàyyi lu am solo te loolu bilan immatériel la mooy un président en exercice Jacob Zuma am problème ak justice ci wàllu corruption ñu woo ko ne ko kaay ñu déglu la sans problème te loolu mën nañu wax ne ci héritage am la bokk yaa ngi dégg donc pour man c'est ça qui est important aujourd'hui li Diouf def nga xamante ni mën nañ ko am na lu bëri loo xam dañ ne baaxul Abdou Diouf mais le seul fait que à un moment donné mu jël téléphone am woo Abdoulaye Wade ne ko yaa gagné élection yi loolu dañu retenir donc pour man réforme yi may xaar majeur mooy que Macky Sall dootul nekk chef de parti ndax du lijjanti de finance su boobaa dafay xool rek lan lay bàyyi fi ndax moo ko diggee woon beneen bi réforme bi nga xamante ni xaar naa parce que il nous faut une république décentralisée li ñu ambition bi ñu am ci acte 3 de la décentralisation pour des territoires viables et compétitifs loolu suñu bala ñu koy am dañuy transférer ay compétences ay moyens mais surtout la responsabilité mënuma d'accord nga créer benn outil bu am solo ne pour collectivité locale la nga loger ko présidence à quelle fin su fekkee ne da nga leen di dénk kay mais da nga leen di wóolu donc pour man ci collectivités locales yi il faut que ñu dindi cumul des mandats Sénégal y a suffisamment de compétences ba nga xamante ni mënuma d'accord nit ñu fal la fële ca fa gën a sori nga nekk fa nekk fii nekk DG nekk maire nekk cumul yooyu pour man dañ ko war a dindi beneen bi nga xamante ni bëgg naa ñu dindi ko mooy le suffrage indirect ci collectivités locales yi parce que du traduire réalité votu population bi da ngay dem ci benn dëkk ñu ne diw la ñu tànn malal ñu dem ba ci biir daal di def seen daal di lëlu am na ku ma wax ne dafa tëj ay conseillers ci hôtel pour bañ ñu jënd leen ci guddi gi donc suffrage indirect bi beneen bi mooy la liste nationale parce que ñaari élection yooyu yëpp daf ko fi fekk locales yi daf ko fi fekk législative daf ko fi fekk su fekkee am na yéene lii woon ni pour man réforme yooyu ay réforme majeure la yoo xamante ni foog ñu def ko et il faut que OFNAC ñu gën ko dooleel il faut que les corps de contrôle ñu génn leen palais il faut que mu bàyyi di jël yenn dossiers yi di ko def sous le coude te loolu ndax loolu su amul rek lekk bi dafay indi problème coowal Dauphinat dina indi problème mu consacrer aussi li ñuy wax le statut du chef de l'opposition parce que foog mu am parce que ci référendum 20 mars bi la nekk bind nañ ko ci constitution mais il faut que ñu consacrer définitivement parce que il faut que mu am interlocuteur ba pare aussi il faut que ñu nawlonte opposition bi jox ko cër ndax teggin aussi boo ko jàngal kilifa doo ci pénc dañuy wax ne teggin kenn du ko jàngalee ci pénc donc ñoom aussi ñu jox ko li nga xamante ni moom lañ ko war a jox ci worma moom aussi mu delloo leen ko Aly Ngouille Ndiaye bàyyi di wax ne opposants yi dañuy jooy ba tëdd ci tali bi donc ñu kenn ku nekk nawloo sa morom je pense que loolu suñ ko defee dinañ def alors Malal yaa aye les 100 premiers jours. waaw ak li ci des. waaw looy xaar ci président. je pense que
bu conseil constitutionnel valider résultat yi ni li ma yaakaar mooy déjà mooy amatul kenn en face de lui kenn mënatu ko chantage pour ne ko parce que soxlaatul dem élection effectivement même bu fekkee il faut gérer la question de l'héritage fi ko nit ñi di xaar mooy bi mu demee Pikine di campagne ci stade bi il a dit dinaa jox jeunes yi 1 million d'emplois. Ça c'est important parce qu'au niveau de la banlieue c'est très très compliqué et les 500 000 emplois déjà réglé wuñ ko woon donc ça va être 1 million d'emplois plus les emplois promis qui n'ont pas été réglés donc c'est vraiment important yooyu ñu toll ci emploi bi donc parce que am na emploi yu ñu jot a promettre réglé wuñ ko donc amel nañu nañu ndaw ñu boru reliquat emploi bi loolu foog mu régler ko c'est très important beneen affaire mooy Pape Djibi wax na ko ak kii mooy les réformes mooy instant bi nii soxlawuma mandat duñu indilaat scénario woy rétroactivité woy est-ce que jurisprudence ak li ñu fi daloon su wat yaakaar nañ ni duñu nekk ci scénario boobu quoi scénario woy est-ce que way non loi bi biñ ko wootee xam nga ñoom avocat yi nag ak juriste yi ay technicien lañ quoi dam ñu wax ay rétroactivité de la loi la jurisprudence je pense que li ñu dal 2000 on ne nous demandera pas malal pour man affaire boobu leer na non ko faire deux mandats c'est important deux mandats oui non am na ñu koy théoriser xam nga yooyu kon dañoo jàngul dara ci di dal Ablaye waaw beneen affaire bi muy wax loolu dafa am ci bilan immatériel yi gars yi di wax parce que quand même bu ñu xoolee ni nit ñi wootee ñenn ñi mun nañ wax ni c'est affectif ñenn ñi ne c'est confrérique ñenn ñi ne c'est ethnique ñenn ñi ne c'est régional mais dafa nekk dafa am lu commencé xotteeku loolu di xotteeku nag moom moo war a am grandeur ñaw ko parce que moom il faut parce que quand même la cohésion sociale elle est très importante vote bi amoon na crispation processus bi nit ñi les nerfs étaient tendus mais je pense que tey acte bi mu war a njëkk a poser c'est de dire le 4 avril oui j'invite l'opposition invité leen ñu teew même bu fekkee way les résultats na nii na gars yi reconnaître ñu ay affaire yu demee pour moi il doit les inviter loolu dina commencer indi benn et puis aussi opposition ak pouvoir dañu war a waxtaan ci dëkk pour démocratie du suuxatu c'est important beneen mbir bi mooy la bonne gouvernance des ressources pétrolières am nañu pétrole bu bëri il faut que quand même qu'on soit préparé et je pense que loi yi ñu war a teg ci nañu war a ci ni ñu war a defee la gouvernance des ressources pétrolières ba pare répartition bi liñ ci dig ndaw ñi wax ko ci ay référendum ak ay affaires yu demee noonu il est important que ñu bàyyi xel ci loolu bu ko fi bàyyee dina am woy bu rafet